sunna la ci ku dëkk ak mbokkum jullitam bu woppee mu seeti ko bu faatoo mu topp ko ba ñu suul ko te mu jaale ji ko bu amee mbégte mu ndokkeel ko bu amee aw tiis mu tiisoo la ko bu ko rombee wala ñu daje wala mu fekk mu toog mu nuyu ko wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu moom it war na mu delloo ko wax wa aleykum salaamu wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu waaye jàmbur bu jigéen desu ko nuyu ak kuy julli ak kuy nodd ak kuy liqaam ak kuy jàng alquran wala hadis wala xam-xam ak kuy jàngale ak kuy waare ngir yàlla ak kuy sikkar ak kuy xutba ak kuy atte ak ku leen di déglu ak kuy lekk wala muy naan ak kuy dox xaajo ak ku wuññi awraam ak kuy fo wala mu di ko seetaan wala mu di ko déglu ak kuy seetaan cinéma wala télévision wala lépp lu mën a fàbbi am xel ak lépp luy segere loo kullu ma yusqilu al abda han rabbihi wa han ibadatihi fa huwa alayhi mas'umun ak kuy defar ay fowukaay wala mu di ko jaay ak kuy gisaane ak kuy tëni ak ab yéefar ak kuy portale ak kuy nataal lu amuk ruu ak kuy naan sàngara ak kuy tux ak kuy wat ab sikkimam ak ka ko koy watal ak kuy jamu tuñ ak ka ko koy jamal ak ka koy jam ak kuy jokk kawaram ak ka ko koy jokkal ñooñu ñépp wareesu leen a nuyu sunna la itam ci ku seenu weer ba seen ko mu wax lii allahu akbar ñetti yoon xilaala xayrin wa rusdin rabbi wa rabbukallah ñetti yoon alhamdulillahi lasi xalaqani wa xalaqaka wa sawarani wa sawaraka wa xadara laka manasila wa jaxalaka ayatan lil alamina ñetti yoon allahumma ahillahu alayna bil amni wal imani wal islami wal ihsani wasalaamati wal aafiyati wa sitril jamili wa tawfiqi lima tuhibu wa tarda ñetti yoon bu dee weeru koor bu ca boolee suratul mulki dana yaatal wërsëgëm ca at ma sopp nañu nit bala moo lekk mu raxasu te muy lekk am nday jooram bu ca amul ngant te buy tàmbali mu wax bismillahil musahsihid dadani bu noppee mu wax alhamdulillahil musahihil badani te mu raxasu te galax ndiku ku lekk ba noppi wax lii alhamdulillahi allazi athamani haasat tahama wa rasaqanihi min xayri hawlin minni wala quwwatin des na ko jéggal bakkaaram yépp yu jëkk ak yu mujj sopp nañu itam buy ñandu wala muy siw wala muy faxas suuf si taq ci ab jaam gannaaw bu mu jullee mu defe ko ab càmmoyam waaye leneen lu muy def mu defe ko ab ndey jooram te balaa def dara mu wax bismillahi moo xam day fab dara wala mu di ko teg fi barab wala mu di ko joxe wala mu di ko nangu wala muy toog wala muy jóg wala muy dugg ci am néeg wala mu cay génn wala muy taal ab lamp wala mu di ko fay wala muy sol ay sër wala ay dàll wala mbaxana wala mu di ko summi wala muy dugg ci wanag wala mu di ca génn wala ci jàkka buy dugg ci jàkka tànkum ndeyjooram lay jiital buy génn jiital tànkum càmmoyam bu dee wanag ab càmmoyam lay jiital buy dugg buy génn jiital am ndeyjooram bu dee kër wala am néeg nag buy dugg ak buy génn lu ci ne tànkum ndeyjooram lay jiital sopp nañu itam kuy tàbbi ci néeg bu kenn nekkul mu wax lii assalaamu alayna wa ala ibadillahi salihina aqul huwa allahu ahadun ñetti yoon sopp nañu itam kuy daloolu yees bala koo sol mu jàng faatiya benn yoon ak inna ansalnaahu fukki yoon ak juróom tefli ko ci wis ca ndox ak suuf sol ko jóg taxaw wax lii alhamdulillahi lasi kasaani haasa sawba wa rasaqanihi min xayri hawlin minni wala quwwa allahumma inni as'aluka xayrahu wa xayra ma suniha lahu loolu ku ko def yàlla mën naa def loola ràpp ak jàmm te it dees na ko jéggal bàkkaaram yépp yu jëkk ak yu mujj sopp nañu itam ku tisli mu wax alhamdulillahi rabbil alamin ku ko dégg ne ko yarhamukallahu mu waxaat yaxfirullahu lana wa lakum wala yahdikumullahu wa yuslihu baalakum sopp nañu itam ku belbeli mu ub gémmiñam te muslu seytaane bu ko dee ube loxob nday jooram mu ube ko biir téng la bu dee ab càmmoyam mu ube ko bitib téng la sopp nañu itam tàkkusaani alxames june mu leweku ngir
weyu gudd baaxul ci diine baaxul ci yaram. kawarug bopp nag bu dee góor nun ci sunu aada wat ko moo gën di ko jekkal ak di ko diw ak di ko wàññi ak bàyyi ko mu ne cuxur. kawari poqutaan ak kawarug naq jëm suuf warees na leen di wat. ay faas itam sañees na koo wat, ay naanu itam sañees na koo wàññi, waaye desu ko wat lépp. ab sikkim nag wat ko ak wàññi ko lu ci ne xaraam na. jigéen nag sañ naa diw kawaram, sañ na koo ñuulal ak lépp lu koy taxa rafet lu dul jokk ko rek, waaye bu saxee ab sikkim wala ay faas wala ay naanu war na koo wat, waaye daganul mu di ko yer.